dinañ faral di ma laaj ne ma mais modèle économique bu ñoom Amadou Ba Macky Sall Moustapha Ba ndax mën na am beneen modèle bu wuute jàpp ne kon Sénégal ala kuli aal foog mu nekk ci ginnaaw Fonds monétaire international Banque mondiale AFD pour àdduna bi di yalwaan ñu ko tuddee lépp léegi soo xoolee ci 12 ans yi Macky Sall lépp na 15 000 milliards de francs CFA dajale plus de 1000 milliards d'arriérés intérieurs wax naa luy arriéré intérieur ñu jàpp ne mënuñoo def leneen lu dul loolu am Amadou Ba ak seeni journalistes ak seen appareil de communication et de propagande dugal loolu ci bopp sénégalais yi mais modèle boobu nee na ñoom dañuy tabax ay infrastructure loo wax ñu ne xoolal terre waa Tëngéej gis nañ ci seen bopp pourtant 1000 milliards la jar BRT bi tamit waa Géejawaay dinañ ci gis seen bopp yu mel noonu nañuy génne yëkkati ko wane ne kon ñoom ñu ngi liggéey mais ñoom ci seen bopp ñooy wax ne téeméeri sénégalais bu bëgg am liggéey xale yi xëyu ndaw yi ñoom fukk rek nañu mën a jox liggéey ñoom ci seen bopp xam na ni comme Sénégal yépp soo jëlee téeméer bi juróom-ñett yi fukk ñu ngi ci région de Dakar loolu mooy koom-koom bu ñuy wax ne ala kuli al kenn mënul am andi leneen lu dul lool day mel ni ne kon dañoo condamné à 10% xale yi mënuñu am liggéey donc suñu amulee liggéey ñii dem diaspora ñi dem buuxanti ci secteur informel ñeneen ñi jël gaal yi di ci des ñu ci am chance rëcc dugg biir Europe ndax loolu mooy destin wu Sénégal ndax loolu mooy destin wu ndawu Sénégal ndax loolu la suñu maam yeeg suñu bàyyi liggéey ñaan yàlla man gëwma loolu man Maodo Lamine Adama Diallo gëwma loolu ndaxte modèle bu ñuy wax xam naa ko bu baax xam naa ñu ko bind ñan nañu àllal nañu bind ak fan nañu sukkandiku ba bind loolu di ko dawal liggéey ñaati maa leen ci jiitu maa leen ko gën a xam loolu moo tax may ne modèle boobu wane na boppam mënta dem mënta continuer foog ñu andi leneen ci loolu lay waxtaan ak yéen depuis des mois depuis des années ne Sénégal mën na am beneen modèle économique boo xam ne du ñu sukkandiku ci yalwaan coopération internationale au contraire mën nañu góorgóorlu fii ci Sénégal te àla kulli al foog mu am ñu andi usines yi xale yi liggéey mën na am mën na nekk ndaxte lu ñuy dundee lu ñuy wooye ñun suñu programme naataange di tomate di suukar di pomme de terre di soble xaru tabaski jën ndox foo ñëw dugub yooyu yëpp mën nañ ko béy defar ko ci suñu usine yi dundee ko loolu mooy wax ci loolu mooy yoon ci loolu mooy yoon bi loolu mooy souveraineté alimentaire bu mooy woote fa la liggéey bi nekk fa la xëyi ndaw yi nekk fan nañuy tàmbale 2024 loolu ma joxee réew loolu laa leen bëggoon wax ne loolu lu ma nekk la am na yeneen dëkk yu ko def Sénégal ala kulli al foog mu def ko parce que lu ñuy dundee gis nañ ne ci Covid bi demoon nañ ne ba gis nañ ne mënatuñu importer ceeb ñëpp tiit kon nag ñu bañee loolu daan ñu ëllëg nañu góorgóorlu ci yoon boobu mooy yoon bu may wax l'agenda de redressement du Sénégal waaye koom-koom bu bees bi koom-koom boo xam ne dañuy defaraat koom-koomu Sénégal dinaa ci dellu siwaat ci yeneen pàcc yi wax ci secteur informel wax ci yeneen façon usines yoo xam ne Sénégal war na ko mën a am ñu jël modèle u ñoom Amadou Ba l'ascenseur modèle u Moustapha Ba modèle u Macky Sall boo xam ne dañuy leb xaalis ñu lebee 15 000 milliards liggéey ci 5 000 yeneen 5 000 yi baaxul sant yàlla yeneen 5 000 yi ñu séddoo ko régime bi ak seeni entreprise tubaab bi yóbbu ko bitim réew ci compte offshore système boobu modèle boobu ay seeni propre milliardaire rek lay créé ñoom nañ fi nekkal ñoom nañu bëgg a jàppale milliardaires yi gën a am milliardaires yi gën a am suuf loolu mooy liggéeyu Benno Bokk Yaakaar loolu moom mooy seen bébét loolu moo tax ñu dugg ci campagne électorale loolu moo tax ñu bëgg a téye Sénégal loolu moo tax ñu bëgg a ŋànk Sénégal loolu moo tax ñu bëgg a noot xale yu Sénégal mënuñu koo nangu parce que moomuñu Sénégal
bëgguñu Sénégal amuñu benn courage patriote bokkuñ ci nationaliste yu sell yoo xam ne ñoo war a yore réew mi teg ko ci raay loolu laa leen bëggoon wax dinaa dellu si waat ci yeneen pàcc koom-koom boo xam ne war nañ ko fi taxawal fii ci Sénégal asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu